asalaamaaleykum wa rahmatullah asalaamaaleykum ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare mboolem képp koo xam yaa ngi topp sunu seen YouTube bi di 94 Wolof Sénégal seen analyse chronique yoo xam ne lañ koy defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew ñu ngi leen di jaajëfal ñu ngi leen di siyaar way leen di toppal 94 Wolof Sénégal El Malick Ndiaye voilà El Malick Ndiaye mi nga xam ne ni nag moom la gaa yi doon wax wala moom la gaa yi doon joxoñ saa su nekk rek voilà El Malick Ndiaye moomu nag mooy président assemblée nationale moom El Malick Ndiaye moom lañ tabbu yes mooy président assemblée nationale voilà gis naa nag ay nit yoo xam ñu ngi may envoyé ay audio naan wala xanaa mbir mi danga koo xamoon ak yooyu nangam ku la waxoon ne El Malick Ndiaye mooy nekk président yow de daa mel ne xam nga boo nekkoon ab gisaane kat nangam man doxuma ci ay gisaane man du ma gisaane kat du ma sëriñub kenn motuma kenn sëriñ dimbali leen ma rek ci audio yi voilà man li ma xam mooy liggéey voilà liggéey mooy lépp lu ma jàpp ni maanaam lii mën naa ko indil sama réew man ci loolu lay dox voilà nekkuma fi sëriñub kenn xale laa damay liggéey damaa toll ci liggéey di liggéey voilà ñi nga xam ne mat nañ sëkk sëriñ ku dem fekk leen fañ nekk voilà man nag voilà parfois nag waaw damay tooñ affaire yooyu noonu voilà xam nga nit moom wala ab gouvernement moom wala nit boo xoolee ci liggéeyam ci doxalinam ci bëgg Sénégalam da nga koy yéene ba maanaam da nga koy jiiñ mbir mi voilà loolu dafay am mu tombé nag voilà xam nga yàlla chaque jour saa su nekk nit ku nekk ku mu bind ku nekk am na loo xam ne saa soo ko waxee rek dana tombé voilà bu tombé nag voilà mën nga faa jaaree jàpp ne maanaam yow daal voilà chaque jour saa su nekk saa waxee rek déedéet suñ borom bindewul noonu jaam ñi voilà dafa am ñoo xam ne sax parfois danañ wax mu deñ te dañuy yegg lool ci yàlla waa jege yàlla lool voilà te du chaque jour suñu waxee mu deñ ndax chaque jour seen lañ naan dañuy làmb duñu daj dara voilà moo tax nag xam nga nit ñi moom daanaka chaque jour saa su nekk rek lu nit dugg rek ñoom ñoo leen ciy dugal da wax benn affaire mu tombé rek nga jaare ca nit ñi naan la ah yow de boo defoon nii boo nangam ñu baree bare nag ci loolu la ñuy jaare dugg ci mbirum sëriñ tu nekk ay sëriñi tariya sa waay xamuñu gisuñu dégguñu voilà moo waral tey jii nga gis ñu leen di vaar ak ya ca ajoog yooyu noonu nañ koy moytu ndax day benn yoon la ñuy wax mu tombé ayo ñu jaare ca voilà jaare ca nag dajeeg sama classe gi nga xam dañoo waye di seen xel dara newu ci ñu nax leen voilà kon man dama waxoon nii rek moo tax bu leen ma sonale ci ay audio yi kenn xamul ni voilà kon El Malick Ndiaye ngi noonu moom lañ fal yees moo nekk président assemblée nationale voilà mérito na ko nag ndax diggante bu néew boo xam ne voilà diggante bu gàtt El Malick Ndiaye poste bi ñu ko joxoon ci wàllu dem beeg dikk bi gis nga liggéey bu rëy bi mu ci def dafa mel ne ay at la fi toog loolu yëpp bëgg réew mi képp ko waral parce que nit moom lépp looy def rek boo jiitalee bëgg réew mi rek loo ca def lu mu tuuti day feeñ te nit ñëpp dañuy xam ni lii macha allah ñëpp gongo la ñuy wax voilà gis nañ nag yenn chauffeur yi wala yenn kii ñu ngay tàccu voilà jàpp nañ ni moom voilà El Malick Ndiaye moom liggéey bi mu nekkoon ndax am na ci ñoo xam ne nii voilà jàppoon nañ ni moom lu leen xañ ci mbirum wàllum chauffeur rek El Malick Ndiaye leen ko teg xam nga maanaam waaye mbir mi doxewul noonu demeewul noonu xam nga Ousmane Sonko booyam yi dañoo tàng te Ousmane Sonko képp kum ci tànn ku nekk ba teg la ca barab boobu noonu da nga liggéey ba fàtte say dàll sa kër moo tax boo yëpp a tàng El Malick Ndiaye jógee na fi de wala ndax El Malick Ndiaye Dakar dem dikk la leen fi bàyyil mais kii di ñëw nii mën na leen fi bàyyee saxaar dem dikk maanaam tram dem dikk wala TGV loolu xam leen ko bu baax a baax voilà parce que Sénégal moo soxlaa dem ndax côté yëpp dañ cee tardé maanaam côté yëpp maanaam bu dee ci wàllu transport bi lu mu mën a doon rek côté yëpp maanaam secteur yooyu noonu dafa sooxee voilà dañ cee tardé bu baax a baax heure bi waroon naa fekk ñu romb fii bu baax a baax moo tax El Malick Ndiaye gis nga taxawaay bu am solo bi mu doon def ci événement yi voilà kenn dootu ko gaaw fàtte léegi nag ki fii ñëw remplaçant boobu noonu nga xam moo ko war a rempli kooku bu ñëwee mooy gën a tàng El Malick Ndiaye bàyyi leen ci xel bu baax a baax ndax réew mi moo toll foo xam ne dafa soxla voilà kon El Malick Ndiaye wax dëgg fa yàlla gis nga ko liggéey bu rëy bi nga xam ne bàyyi na ko fi moo tax ki koy wuutu sa waaye du yendal du fanaanal de El Malick Ndiaye ci boppam dafa bëgg réew mi wax dëgg fa yàlla te boo bëggee réew mi da ngay liggéey bul sonn
mais fekkee nag voilà sa poche la itteel wala sa compte banque yooyu noonu doo liggéey doo def dara voilà kon yaakaar naa ne ko koy wuutu foofu noonu xam nga Yankhoba Dia xam nga Yankhoba la xam kan waaye en tout cas daal loo ci mën a am moom xam naa ne kooku moom dina tàng jir moom parce que li fi El Malick Ndiaye bàyyi voilà liggéey boobu sa waay liggéey bu rëy la de voilà kon El Malick Ndiaye ngi noonu moom lañ tab bu yees fële na la ci Assemblée nationale